soxna Aminta Lo moomu daa bari loo xam ne da koo wéete su ma ñëwee ci bu may waxtaan ci wàllu nisba ci Sëñ Baara dinaa ci dellusiwaat waaye kon nag nga xam ne li ñuy tuddee sarafu nisba muy tedd nga ak askan moom Sëñ Baara amoon na ko ndax borom sidit yu rëy la kokki ak ndaam amoon nañuy jaloore doog a xam daam loolu Sëñ Musaa Ka waxoon na ko ci wax rek nii ñoom ba feder bu taalagul kënoom meloon nañ war a mel ndax gis ngeen foo ni maamam ji tedd ja di Sëñ Maxtaar Ndumbe Sëriñ Tuubaa wax na ni jamonoom moo doon xutbub jamonoom kon foofu la way juróom bàyyi ko way juróom moom Sëñ Musaa Ka bi mu koy taarixal daa wax ni moo njëkk a mooñ cere lay ak taalaali fa néegi Tuubaa masta sol gaalaali moo njëkk a fab ruuxam ga def ko addiye jébbal ko Bàmba ndey ja mooy wàlliyu ku weddi laaj ko Seex Mbakke Maane ba Abdoulaye Jaw soxna saa kay waane nga xam ni laata muy ma wax la at mu yaay ji baax ja faatoo moo tudd Aminata Lo moo yaatu ca jey sasin la faatu woon fa Touba Cheikh Bamba ramm ko mu tabbi Touba sëñ bi ko dencal boppam ci armeeri Touba yooyu soxna Aminata Lo te dem nga itam sax xëy na day mbirum biir waaye Sëñ Amsatu Jaxate ko net li nii 1891 ca Touba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor la Sëriñ Touba baaxoo woon saa su demee waxtu timis saa su génnee kër gi waxtu ginnaaw tàkkusaan fa lay ne timis ba gée balaa ñëwaat guddi lool waaye nag benn bis lañu gis ci waxtu gée sëñ bi wàññi ko waat ba ñëwee ñëw ba ci kër gi dajale soxna Awa Buso soxna Aminata Lo wax leen li mu leen wax ne suñu borom de natt yi nga xam ne dama ko déyaale woon nag moom waxoon na ma kat ni ma natt yi bakkan dana ci bokk natt yi mettit natt yi tënk-tënk ak ay jafe-jafe waaye lu ci ñëw rek nanga ko daal di nangu wax leen nii leen guddik tey jii nag moom dafa soxla sama ruux wala ruuxu kenn ci yéen ñaar ñi boobu ñoo fa ne soxna Aminata Lo moom nangu booba jamono nag Cheikh Mamadou Amine mii daa fekk buñ ko doon dañuy natt ci keneen ndax ñoom jéggi nañu aada waaye bu doon dañ koy natt ci keneen nga xam ni day toll rek ci bootu suñu boom dogal way juróom yi bàyyi ko fi ci boobu xaal xam ni boobu day daanaka day doog a feeñ rek waaw nga xam ni kon ku teel a dund moom itam ci lii dal sëñ bi moom lu ca teel a dund la waaye ba way juróom ba sëñ bi dencee way juróom ci loxo mu tedd ba bu ñëwee lam ko seereel mooy aka tedd dund gum dund wax ni maa ngi ko doon jàngal risaala tudd Seydin alxayrawaani ba benn bind rek ko desoon si mu nee na benn bind rek ko desoon mu jeexal téere kon ndey ji fóore la woon itam te itam gis nga ñam wu am diw nee nañ moo ko njëkk a jox Sëñ Tuubaa moo Tuubaa moo fa njëkk a indi yenn xeeti xéewal yi ba dongo yi nga xam ci ñoo njëkk a dem Tuubaa ndax Tuubaa ña fa sëñ bi yóbbu woon lawuñu ginnaaw ban ko gooree ba noppi lenn la tànn ci Daaru Salaam fukki nit ak juróom la àndaloon am ñeenti jëwrin yoo xam ne ñoom la jëwrine woon biir Touba kenn kaay Cheikh Ibra Babul Mouridine ñaareel ba mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo ñetteel ba sëñ Ibrahima Sall Njaañ ñeenteel ba mooy Cheikh Massamba Diop Sam kenn ku nekk ñoom mu teg ko ci benn jiha mooy benn wàll ci Touba ni sëñ Daam Abdourahmane Lo na nga féete ci penku Touba kër ga ma fa sanc nga nekk fa ni Cheikh Ibra na nga sanc ci penku bi ci sow bi ni Cheikh Massamba Diop Sam na nga sanc ci sarxa bi na nga sanc ci janub mooy bëj gànnaar mooy ni sëñ Ibrahima Sarr Diagne na nga sanc ci bëccin ñoom ñeent ñooñu kenn ko ne ñeenti nit itam la Sëñ Tuubaa boole loon moom sëñ bi nag di jaabante ci kër yooyu nga xam ne moom la sosoon biir Tuubaa di Daaru Rahman naan Daaru Naar fii sëñ Basiru sëñ Suhaybu bu dëkk ak këram gi Daaru Xudus nga xam ne ci kër yi mag la bokk ak fee di Daaru Minnan ak kër sëñ Saari woo nga xam ne foofu la bindee Matlabul Fawzayni waaye nag
kër ga mu njëkk a dal moom mooy fii ñu wax ni fii la jumaay Tuubaa nekk foofu itam la Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi gën a àdduna fii nga xam si mooy kër gi ni ne woon foofu ci jumaa ji sëñ bi itam defoon ko muy këram kon ca la gën a àdduna kon booy xool sarafu nisba am na ko suñu borom séddee woon ko itam doomi soxna bu amee tedd ngay askan wu sell du tax mukk rek mu doyogul ndax su boobaa moom askan wu sell fadlul ixtisaasi la suñu borom a koy jagleel waaye kenn mënu koo fàggu fi ngay feeñe ku sañoon kenn ku nekk rek bokk ci njabootu sëñ bi waaye moom loolu suñu borom da koo taw fay xele kon loolu yàlla tàggu ci kenn waaye ginnaaw loolu des na beneen saraf beneen tedd nga boo xam si baax na ci doomi soxna muy tedd ngay xam-xam sarafu la ilmi tedd ngay xam-xam tedd ngay xam-xam itam doy na ci rek moom sëñ Baara yàllaa ko jàngal ndax naam sax def na ijtihaad bu baax a baax a baax ci tufuliyaam ci jàng ci la waxee sëñ Daam Abdourahman Lo ak ci fi mu war a jaar yëpp rek ci mu jàng waaye ku dul sëñ bi ci njabootu sëñ bi yaakaar naa moo ci ëpp lu mu bindam itam day wane rek maqdiraw ilmiyaam kattan gu mu am kattanu xam-xam kon amoon na tedd ngay askan boo xoolee bindam nga xoom ne ñetti wasi diine da ciy bind bu baax day bind ci liimaan lislaam ak lixsaan niroog sëñ bi loxo lool sax kon amoon na tedd ngay xam-xam te loolu bindam da koy wane nga xam ne yi ci yella génn nit ñi gis ko rek yéemu nañ ci te am na ci yoo xam ne génnut amoon na itam tedd ngay jikko ji moom dafa teel a rafet muy saraful axlaax ñetti saraf yooyu bu ko doomi soxna làqee rek day doon ci ne ñetti was lu mu togg ci àddina mu ñor nit ñi mën koo jëfandikoo am na ñu bëri ci doomi soxna suñu boobu nattoo leen am nañ tedd ngay askan waaye mooy ci nu benn tànk lañu waaye ci nu benn tànk moom kenn du ko yëngal kenn du ci def dara maanaam sax kenn du ko mën a taalal ndax taal moom fi tànk bay tege xam naa la taal ba war a tege waaye bu góorgóorloo nag ba def ko muy ñetti tànk mooy tedd ngay askan tedd ngay xam-xam ak tedd ngay jikko day daal di doon day bokk ci kumalaaw yi loolu lépp nag sa nit mën na ko am te taxul mu dab doomi Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom ci maxtiira lii lay bokk duuri wa maa lixtiira min ayaali chiinat anil xukkaami kal aqyaali wa maa lixtiira min ayaali lay wax moom suñ bi da wax samay kër ak liñ ma tànnal ci njaboot nekkul kon loolu moom lañ cey dégg mooy njabootam gi dañuy ne tànn loolu dañ ci gën a dellusiwaat waaye kon wax naa histoire Mbàkke Kajoor ak na ca sëñ bi doxee nga xam ne ma nga tàmbalee ci bi mu bëggee soppi aw yariin daaka daan junj nit ñi waaye boobu amagul woon ndigal ci yonent bi moo tax day wax ne doomi soxna joo xam si bind na alxuraan te dara meju ci day rëy na lool waaye am na lu ko gën a rëy suñu ne ko Mbàkke moo loolu lu ko gën a rëy mu ni fexe ba lawxil maxfuus ba xalima ngay bind nga digg kii ji muy def buy def ijraarul xadar mooy daw di bind xadar dogali su ne ko Mbàkke moo loolu nu nit def ba am ko mu ne aw yoonu tarbiya ñun ko moo Mbàkke luy tarbiya sëñ bi bàyyi noonu ndax booba nag kum la ci wuyool samaw sant wala yooyu rek mën ngaa jàpp ni sax lii buur yi doon woote ndax booba ci diggu nguur lañu ne ay buur nekk fi nit ñi di leen dagu Sëñ Tuubaa ñëw bëggaat lu ëpp loolu waaye kon su waxoon nit ñi loolu te amul ku leen ko jàngal mën nañoo teg ni sax kon day woote ak nguur tey sax bi yoon saa sallam ñëwee ni ko rabbi asaabka bil himma wala rabbi bi darsi bi leen sëñ bi leeralee lan mooy himma di ak murit ñu bare bay dañu loolu moom mën nu ko def ñun daal lañ man mooy jàng xam-xam kon nag dañuy takk dem jeneen daara ñu bëri dem ñu néew des ña desoon nag ñooy akaabirul muridiin yi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa njëkk a tarbiya ànd ak ñoom itam wàcc jóge Mbàkke Kajoor 1885 wala 84 wàcc si waat Mbàkke Bawal ba mu ñëwee itam ak murid yi mu àndal ànd ak ñoom Cheikh Ibra Cheikh Massamba Diop Sam ñeneen Sëñ Daaru Asan Njaay Mbàkke ga itam yaatuwul woon ci moom ndax ñoom kat am na luñ ko miine woon mooy sëriñub daara jàng ak jàngale ak doon jaamukatu yàlla naasik waaye tey indiwaat nañ ci rek doon murabbi seexul murabbi bees ci ñoom donte xamoon nañ sëñ bi nag ak mandarga yi waaye ci boobu jamono daal mel na ni nit ñi xaw nañoo ragale yëngal dara ndax tubaab bi nangul woon ko dajale mbooloo loolee yëpp nag tax yaatu ga mu waroon amaat foofu amu ko mu sanc dëkkam bi mu njëkk a sanc ci loxol boppam di Daaru Salaam
sancug Daaru Salaam gi 1886 du ko sori nga xam ni ñii njëkk a wuutu Serigne Touba di taaw yi